Bonjour et bienvenue sur ma chaîne. Tay nak recette du jour bi pâte feuilletée lañuy def, pâte feuilletée salée. Pour réaliser suñu ay pâte feuilletée salée, dinañ soxla suñu 250 g de farine, soxla suñu 2 cuillères à soupe de maïzena, moy amido di maïs bi ki bi farine de maïs bi, dinañ soxla tamit suñu blanc d'œuf, jaune bi tam ñu denc ko après pour suñu dorure. Dinañ soxla suñu 1 cuillère à soupe de sucre. Ak suñu cuillère kuddu bu ndaw bu xorom sel légui nak dañuy dal di ñew djublu ci mélange bi nga xam na ko facile bu bëgg dé dañuy dal di soti suñu farine ni suñu soti suñu farine dal di jël suñu blanc d'œuf bi mom tamit soti ci bir suñu soti mom tamit dal di jël sel bi ak sucre bi mom tamit dal di def ci bir voilà légui buñ soté sel bi ak sucre bi faté na que beurre bi tamit amna ko fi beurre bu sey la ni pas sey carrément mais dafa sey tout rek mom tamit ñu soti ko ma faté ci beurre bi sank amna tamit benen beurre bu ma len ci beurre paquet bu mak mais lolu après la dina len expliquer li tamit maïzena bi bokul ci mélange bi nañ koy denc né ba ci kanam légui nak am nañ fi tamit suñu ndox ndox bu sedd la pa ndox bu nuggu mais ndox bu sedd légui nak ñu dal di mélanger suñu farine jël suñu ndox mom tamit dal di def touti mélanger suñu Il n'y a que mélanger ou nani touti. Mais là, déjà, c'est mon plan de travail. T'as quoi, tu comme ça, l'idée est de nous yom. Voilà. On est pour ce plan de travail. Et là, déjà, il y a pour ça, tu comme. Tu dis que bit. Là, tu continues à mélanger. Ni les gonnes mères des farines. Mélanger comme vous. Bon, pas de pédale, ni lisse. En texture, vous la faites. Ni donc arrêter. Voilà, les bits viennent. Pâte bi paré na nek na pâte bu lisse gis ngeen pâte bu lisse bu nice légui pâte bi paré na oui légui dama koy dal di tek sama benn plat jël filmé ko bay ko mu reposer au ben 20-15 minutes après ma do di koy jël liggéeyat ko légi dañ koy bayyi mu noppalu ben 15-20 minutes légui que sama pâte reposé na tuuti gën na noy pour liggéey ko légui dina gën a xaw a yomb légui dama koy daal di jël def ko en deux parties partie yoo xam ne daf may leer ni dina tolloo à peu près daal dina ñaari kii dina tolloo voilà mu ngi nii légi damay jël benn partie bi ma teg ko de côté en attendant ba keroog may defar première partie bi légui nak amido di maïs kii wu sànq bi ma naan kii waay maïzena bi ma koy daal di def tuuti ci sama plan bi légui nak daal di jël sama pâte daal di koy étaler légui dina neex travailler la may naa ko benn 20 minutes mu noppalu légui étaler na sama pat ba mu paré fii am naa fi benn paquet beurre boo xam ne dama ko def si congélateur bi pour mu congelé léegi dama koy jël ngi nii ma daal di ko gratté ci kaw kii bi dama ko congelé pour nga xam ne dina neex a gratté comme nii léegi nag comme gratté naa beurre bi dama koy daal di jéem a tas ci kii bi disperse ko bu baax moom laal am fépp te beurre bi boo ko congelé wul lii nga ci bëgg a def nii doo ko ci mën parce que day tooy léegi dencaat naa beurre bi balaa muy sey le temps beneen bi di pare léegi damay jël sama maïzena bi moom tamit xaw ko ci bis tuuti pour nga xam ne affaire bi du collé daal moo koy jàppale ba nga xam ne day nekk impact du collé tuuti rek jarul muy bari ndax bugguñu mu dëgër carrément léegi nag comme def naa maïzena bi nii damay daal di jël pâte bi
dal di ko fermer fermer ni fermer wat ni continuer wat batay fermer fi fermer wat ni suma pare ni nak dal di ko enrouler légui nak mini bi dama koy bayyi dal di ko jël sama papier film mo filmé ko bayyi ko mu noppalu ben 4 heures de temps dama koy def nak ci frigo bi may ko ben 4 heures de temps mu noppalu ñaar yépp bi tam même chose la koy def bayyi légui nak damay ñew filmé bi comme ni ma def bi dal di ko dougal ci frigo bi pour 4 heures de temps. Légui nak le temps que suñu pâte feuilleté di reposer wu tranquillement ci frigo bi, dañuy dal di jël suñu poulet nga xamni ñoko dagaté fine morceaux ak suñu moitié oignon, suñu poivron jaune. Préférence nak poivron blanc néré def couleur yépp la néré def ben ça dépend de toi ak suñu huile d'olive bi xamni tout rek lañuy def li ni nak moy suñu farce pour suñu way pat fi feuilleté légui nak luma xaar sax mu tang bu baax légui ma dal di def poulet bi comme pat feuilleté bi lu tout rek la défar lu yam alors lu yam lay défar ci poulet bi et bien que là il me tangue là il dit que si vous voulez commencer à jap n'yop là il n'y a pas de def directement oignon bi ak poivron bi poivron bi nak bi pa dama ko baye sax mo baye au dernier moment dama koy def ni directement ak ki bi dal di ko mélanger légi def na moitié cube végétal damay dal di def touti ay pour parfumer ko def poivre non tam ku bëgg kani nga def kani ku bëgg yokk assaisonnement tam yaay xol lu la neex rek nga tollu ci sa biir bi mais man dama koy bëgg mu simple ni kesse comme ci pat feuilleté bi lay def su bari ingrédients trop day gis légi nak suñu ki dañ koy bayyi mu ouf suñu farce dañ koy daldi ouf bayyi ko ben 10 minutes mu daldi paré ñu fay suñu gaz légi comme suñu farce paré na dama jëlat benen ki bon tek ci dal ko daldi jël sama beurre def ci fini tam damay défar ben crème béchamel bu ndaw lépp rek ci suñu pâte feuilletée yi la jëm légui dañ koy bayyi mu sey légui nak suñu beurre sey na dañuy dal di jël suñu farine dal di koy def farine bi jarul muy bari ndax tuuti crème rek la soxla légui suñu defee farine bi ba mu mel nii gis ngeen ni mu mel jaxaso na léegi ñu daal di jël suñu benn verre de lait daal di sotti si biir mais fii nag dangay gaaw nga mélanger gaaw sinon rek day def ay doñu léegi nag mélanger nañ ko gis nga ba mu jaxasoo commencé concentré dañu eggali moitié verre de lait bi léegi nag def nañ ko nii ba pare dañ ko bàyyi mu xaw a kii far léegi damay jël tuuti poivre def si pour mu am tuuti goût jël tamit un peu de sel moom tamit def ci biir léegi damay continuer di mélanger ba keroog muy jàpp forme léegi nag suñu béchamel daal di pare léegi nag togg naa sama farce may naa sama ay feuilleté ñu reposé wu bu bari yàgg-yàgg léegi nag dama koy daal di dindi benn par benn rek jël bi teg fële léegi commencé bi ci travail bi
Il y a des différents plans de travail. Pas de bari, sinon pas de bidet. Il y a pas de bidet. Il y a des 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 technique de côté dal di jël sama pat dal di ko ci étalé légui comme étalé nako ba paré damay dal di jël rek technique continuer fi ak deuxième bi mongi ni mon tamit étalé nako dama koy dal di tek na le ci angle bi dal di jëlat sama moule béchamel bi ma défaron sank dama koy dal di def ci kaw pat bi après ma dal di koy étalé bu baax légui ma dal di jël suma farce on tam sama farce poulet ma dal di def fi nak am nga option yu bari sula nexé nga def sa farce poulet comme ni ma def que sula nexé nga def sa farce viande hachée sula nexé nga def sa jambon wala nga def sa corne bœuf wala nga def sa saucisse yow ya xol ban façon nga bëgg rek nga dal di koy def la nexé sax nga def say crudité kessé sa verdure mais ci souf nak ñu ngay ñëk def sa crème béchamel après yow yaay xol li la neex nga dal di koy def la nexé sax nga def sa champignon sauce top sa sauce champignon yi def ko ci légui bo defé sa farce ba paré da ngay terminer ak sa fromage ya xol quantité bu la doy rek nexé nga def mu bare bari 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 la nexé itam su bëggé lu yam nga def lu yam def sa fromage ba mu doy bu num la nexé rek légui nak nga dal di defar rebord yi lépp lu wàcc ci rebord yeeg affaire yooyu muy fromage beeg affaire yëpp nga yëkkati ko nii soo paree nga dal di jël sa couverture ci pat bi mom tamit da dal di koy def xëccu ko taf ko ci rebord bi nga xam ni amul dara ndank rek délicatement léegi ñu fermé ko légui ko fermé nañ ko dañuy dal di feug farine bi tegu ci kaw touti ni sa pinceau voilà légui boko feugé ba paré nga jël sa ben jaune de xam nga ni defon na fi blanc blanc de bi mom la utiliser pour défar pat bi légui da ngay jël sa jaune nga dal di koy étaler ci sa sa pat yep légui comme diw nañ rebord bi yep jaune de bi légui dañuy dal di jël suñu paka di def suñu ay forme dessin comme ça bu ñoré day am ki bu rafet
day and the design. Légui nak dañ koy daldi jël dougal ko ci four bi 180 degrés pour ben 30 minutes mu daldi paré après ñu xol lu muy joxé wa légui nak suñu pâte feuilletée salé paré na ni bayi nañ ko tout ci mu sedd légui dañ koy daldi yëkëti rek ci moule bi daldi ko jëma dresser ci kaw plat bi Donc là, on va faire un peu C'est pas facile, mon bureau. Voilà. C'est une recette parallèle, c'est une recette pas de feuilleté. Vous voyez ce que vous avez vu? Vous allez faire comme croissant. Lay jox comme croissant parce que même chose bi la ñing ko défaré légui nak dañuy daldi jël ben xol ñu mel gis ngeen fromage bi gis ngeen pâte bi mi ngi melni ay feuille la té gis ngeen niñ ko défaré num simple légui farce bi mi ngi ni ci bir ak fromage bi yépp gis ngeen fu croustillant ba bëgg dé ci kaw noy ci bir Voilà, je vais faire une recette de pâte feuilletée salée. Si c'est le cas, vous pouvez faire abonner, partager, aimer. Voilà, je vous dis à la semaine prochaine pour une nouvelle recette.